mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyu tey ji ci altine ji yemook fukki fan ak ñett ci weeru mars atum 2023 bi ginnaaw bi ñu bàyyikoo ci final bi nga xam ne moom lañ doon amal ci daaray Tutank yi édition 2022-2023 doon ko amal 11 mars di yemook bisu màggalu Taïf ngeen gis ñetti finalistes yooyu nga xam ne ñoo ko doon jogante te mooy Serigne Mor Sama mi nga xam ne moo jël première place bi ak deuxième place bi Serigne Cheikh Nalo troisième place bi Serigne Abdou Lahad Kébé ngeen seen leen noonu ñu fas yéene dellu nag tey ji ci altine ji yemook fukki fan ak ñett ci weeru mars bi fas yéene dellu ca kër yi nga xam ne fa lañ bàyyi ko woon incha allah ngeen gis kon sëriñ bi noonu mu di leen soññi leen ci ak njulit ni mu ko daa defee di leen soññi ci ak taalibe waaye soññi leen ci melokaan yiw wi nga xam ne moom lañ def ci ñoom ngir ñu bañ koo bàyyi benn waxtu rawatina fu mën a jëm incha allah kon dañuy seetaan image bi nga xam ne moom lañ jëlee leen ci delloo gi nga xam ne moom la ñuy delloo candidat yi ci seeni kër incha allah. fi jeex na la si doon dem ak ca daara ja rek gën a góorgóorlu te la ngeen nekkoon rek la ngeen nekkoon moo leen may lii de la ngeen nekkoon muy daara ji ci góorgóorlu moo leen may kon bu leen demaatee tamit ngeen gën caa góorgóorlu loolu yàgg daara mu yàgg suñu diggante rek jàng alxuraan suñu diggante rek waaye bu ngeen def seen xel ne loola moo leen may fii ci Touba nag ci lañu daje ak comité de pilotage bi fii ci Daaru Xudoos ñu doon leen teeru incha allah fas yéene leen a yóbbu nag kon dañuy njëkkee rek kër Serigne Abdou Lahad Kébé mi nga xam ne mooy troisième place bi incha allah doog a jàll ci yenn candidat yi. Anil
mbokk yi fii nag bi ñu fi accès yaram yëpp daw na ndax teertu bu am solo bi nga xam ne moom lañ doon teertu seen candidat bii di Abdou Lahad Kébé ngeen gis mbooloo mi ni mu bare daaray alxuraan ji nga xam ne ci la doon jàngee donga yi ngeen gis leen noonu itam ñu am xol bu sedd lool ak mbégte ci finaliste bi nga xam ne moo teew tey ji ci ngoonu altine gi fii ci këram ñu doon ko teertu bu am solo. asalaamaaleykum bi ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di leen sant bu baax a baax di sant yow mi nga xam ne yaa yoroon seen blaat di ko def ci moom alxuraan ba mu noppi di sant waajuram yu tedd yi ñu fekk si kër gi xam naa dafa mel ne guddi na ca waxtu julli jot na ndax daana kàddu yi jërul guddal kàddu sant rek la sëriñ mi ngi leen sant bu baax a baax di leen ñaanal yàlla xolam sedd na liggéey bi yàlla def na mat na ci jàmm moo tax may ànd ak gone yi di leen indiwaat nii di leen ñaan nag bu baax nee na ngeen téye leen gone yi xam ne nag ak njabootam lañ mais ñaanal mi ngi li koy dénk bu baax a baax di la dénk gone yëpp te di la ñaanal tey sàkku seen ñaan asalaamaaleykum wa rahmatullah rajimi bismillahi rahmani rahim raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi sayyidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen baal xaq di leen baalu xaq tey sant bu baax a baax ci liggéey bii nga xam ni dara taxu koo jóg lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa jëm ci xasida yi ci tuut tànk yi ñu ngi leen sant bu baax a baax suñ baay bii nag mi nga xam ne mooy suñ baay di suñ wajur di wajuru Baay Laat mii moom it mi ngi leen di sant bu baax a baax sant goo xam ne ci xolam la ko tibbe di sant mboolem dëkkandoo yëpp ci coono yeeg yëpp ndax gis nañ taxawaay bi ak coono yi ñu ci dëj yëpp booba léegi kenn toogut keroog li muy guddi nit ñi toog nañ fa ba asamaan set ngir jëmmi Baay Laat mii rek kon ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaanal suñu borom guddal seeni fan te yàggal leen fi lool di ñaanal Serigne Khadim mi nga xam ne moo jiite liggéey bi suñu borom yàggal ko fi lool ca guddal aw fanam di sant ñëpp rek di rafetlu liggéey bu baax a baax suñu borom nungu lépp ci barke Sëñ Tuubaa mboolem ko fi teew daal yàlla na suñu borom facc aajo saahiratan wa baatinatan allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala barke Sëñ Tuubaa barke Sëñ Fallu bokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal fa nu gudd xale yi nga xam ne suñu doom yi ñoom la defoon ñu dem Taïf lépp luñ fa wuti woon yàlla na ko yara Sëñ Tuubaa dogal yàlla na Sëñ Tuubaa defal xel suñu xel sedd na guy ngañ mi nga xam ne bii moo leen doon jàngale itam suñu xol sedd na ci moom guy nii ñaan yàlla sama borom def leen jàmm def leen wërsëg def leen fa nu gudd ak wërgël
ginnaaw ba nu fa bàyyi ko itam ngeen seen kër Serigne Cheikhouna Lo mu mel ne nii ngeen ko séenee muy mbooloo mu takk moom it di ko teertu ca seen buntu kër waaye itam ay waajuram muy image bu am solo boo xamante ni day tax ndaw ñi nga xamante ni ñoo nekk seen ginnaaw itam dolli seen pas-pas ak seen góorgóorlu ba fas yéene bokk ci ñi nga xam ne ñooy finaliste yi déwén incha allah. ñu dëgmal nag kër finaliste bi nga xam ne mooy Serigne Mor Sama nga xam ne moo jël raw gàddu gi incha allah doon ko yóbbu fii nga xam ne mooy daara ji moo doon jànge di daara yi Baye Serigne Diaw Mansour ngeen seen mbooloo mi itam waaye itam ñu teertoo ko xasida yu am solo ngeen seetaan kon image bu am solo bi nga xam ne moom lañ leen jëlale fii nga xam ne mooy kër Serigne Mor Sama li nga xam ne mooy finaliste bi incha allah. كتبت وإني صار
زيد عن الحسنى نمالك ما سأني قبل رؤية وسرت له عبدا خديما لذي الأصنام بدالي. asalaamaaleykum siyaare bu baax a baax ci nuyoo bi sëriñ Cheikh kilifa kër gi ci sëriñ Ahmadou ak mboolem kilifa yi teew ñëpp jotaay bi di indi kàddu sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ Mbàkke Mouhamed mi nga xam ne liggéey bi mooy borom moo ko xalaat di ko def ci liggéeyal sëriñ Touba ci ndaw ñi ñaan suñu borom nagul ko liggéey bi bu baax a baax yónnee ay kàddu sant nag ci sëriñ Cheikh nii di kilifa ak sëñ Mor ko sant bu baax a baax di ko ñaanal ne kàddu yi mu wax it dégg na ko waaye mi ñaan suñu borom boole leen nangul seen liggéey ngay sant bu baax a baax a baax tout tànk bii nag muy sëriñ Mor Sama liggéey boobu mu doon def te yàlla def mu bokkoon ci ñuy dem ba yàlla def mu bokk ñett ci mujj ba ñemee jotaay mujj ba yàlla def mu raw ca ñu ngi koy ñaanal mu doon njiglaayam doon it ak ubbeekoom ci xam-xam ak lépp buntu xéewal ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax fan yam fa nekk it seetlu na ci moom ab yar ak dal lu coow bari lu yëngu-yëngu bari Mor moom am nag dal am na yar seetlu na ko ca jotaayam njàng ma it ña yoroon njàng ma di ko lijjanti heure bu toogee jàng it danañ ko seetal kàddu yi yooyu ab yar ak i teggin kon nag loola mel na du ci moom kon xëy na kon ci fi mu jaar la ñoo def loola ca moom. wala kon sëriñ mi ngi leen ci sant bu baax a baax te di leen ñaanal di leen ko dénk nag bu baax a baax ndax nee na moom njaboot gépp ak njabootam la waaye léegi nag rawatina bi nga xam ne Sëriñ Mor daa bokk ci liggéey bi ba nga xam ne fu ñu gis jëmmam ak léegi xel dem ca liggéey ba mu bokkoon moo tax kon mu xam ne kon nag kon lii boole sëriñ bi la moo tax kon mu xam ne kon ci ak njabootam la mën na kon mi ngi leen koy dénkaat bu baax a baax bi muy tàggatoo ñoom it am na kàddu yu mu leen dénk ne leen la ngeen nekkoon ba am lii bu leen ko bàyyi waaw incha allah na ngeen ca sax ca xam ne léegi doonatu leen rek ay dongo yu nekk ci daara léegi daa am leneen lu sëriñ bi def ci yéen moo tax mu ne moom boo demee na ma leen dénkal waajur yi nañ ma ko fonkal téyal ma ko xam na daa bokk ci man bu sama jëm mu nekkoon seen biir nuñ ma war a fonk du ne dénk naa la ñu fekk ko sëñ Mor mi leen sant bu baax a baax di leen ñaanal incha allah liggéey bi man na moo tax mu nekkoon naa ànd ak moom indi ko incha allah di sàkku yi ci yéen ñaan ngeen ñaanal mbooloo mi àndoon liggéey bi yëpp it suñu borom taxaw leen ñu yàgg ko def at yu bëree bëri te li ci sëriñ bëgg mu am ko muy ngërëm sëriñ Tuubaa rek la ci sàkku jërë ngeen jëf. ma cant ak sama ngërëm man mii maay maamam waaye nag lii dugg léet ndax ki nga xam ne moom Baye moom la bokkal Baye 2011 fukki région ak ñett Sénégal moo gagné yóbbu leen ak Koweït ci déwén sa fukki région fii ak ci déwén sa yóbbu leen Arabie Saoudite mu def fa 3e kon nag lii dugg léet ci ñoom waaw ngeen ñaanal leen bu baax rek di siyaare sëñ bi bu baax a baax a baax a baax waaw yal na ni yàlla may fan wu gudd wante wër sëñ bi nag moom coono bi mu sonn lépp di gis na ko waaye nag maam lay sonal waaw jërëjëf. Ragato leen di nuyu te leen siyaare jiite ci nuyu ak siyaare bi sëñ Xaadim Mouhamad mi nga xam ne jotaay bi lii lépp mooma ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal sa borom may ko fan gudd lool ak wér ba li nga xam ne moom la yéene moom la sumb te yéene ko te nekk ci sa borom àggale ko fu kawe njortam ni mu ko bëggee daal mu amee ko ba amee ko nu kawe njortam ndax wax dëgg yàlla moom mu am na sonn na lool ci xasida yi gis nañ coono bi mu ci sonn ak xale yi coono bi mu ci jànkonte lépp xam nañ ko gis nañ ko waaye nag li suñ Mor Sama wax léegi rek maamam rek la koy defal te loolu moom kuy liggéey Sëñ Tuubaa nag moom doo tàyyi doo yokk saa su ne da ngay nekk ci li sëñ bi bëgg rek naa nag moom mi ngi ci li sëñ bi bëgg moom it ñu ngi ko ñaanal bu baax a baax taxawaay bi yàgg lool ba li mu bëgg daal mu defe ko ni mu ko bëggee ba defe ko nu kawe njortam ñu ngi ko ñaanal daal bu baax daal am na si ak payam wax dëgg yàlla waaw sëñ rafet na ci moom njort lool sant nañ yàlla bu baax a baax jërëgën jëf dama mënut a wax moo tax waaye wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu sant leen ni ko daal lu bare jërëgën jëf noo ngi leen di sant bu baax di sant yàlla ci jataay bi
ñoo ngi sant yàlla ci jataay bi bu baax di santaat Cheikh Mansour Diaw bu baax a baax di gërëm Baye Serigne Diaw Mansour mi nga xam ne nun mel mooma yitte ji ak pas-pas bi ci diine ak xam-xam lépp am jëmbatam la waajtaayam it lépp moo ko def li commencé ci xalifa bi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mansour di xalifa Baye Serigne yitteem jëpp diine la yitteem jëpp yar ndaw ñi la te jàngal leen te loolu mooy li Baye Serigne bàyyi woon ci barab bi daara ji it Serigne Cheikh Anta mi nga xam ne moo ko yore loolu la Serigne bi jëmbat ci moom kon li sëñ bi def ci moom rek la mën a def ci xale yi ndax lim xam rek la leen joxu leen lu mu xamut li nga xam ne it moo nekk ci ñoom bañ raw seeni moroom ca lañ nekkoon loolu dogalub yàlla la ci barab bi ndax ki moom barab bi daa jébbal boppam Serigne Touba jébbal ko bakkanam kon bu barab bi amee lu mel nii ndimbal la akub soññee moom nag jàppewu ko ndam ab soññee la ko jàppee ndax dafa doon ab tàmbalikaay ci liggéeyam ngir mu war a doon exemple ci adduna bi waxuma Sénégal de adduna bi loolee nag sëriñ Xaadim mi nga xam ne moom moo waajal lii ak ñi mu ko àndal sunu borom moo def ñu doon jëwriñu Serigne Touba ci ëttub lislaam waaye mu waajal leen ñu war a liggéeyal Serigne Touba ci xasida yi ndax Serigne bi moo wax ne sama karaamatul xattiya di la wax xasida yi ñooy sama karaama kon sëñ Xaadim li mu waaj di ko def loolu waajtaayu Serigne Touba la ci moom ci jëmmam lu Serigne bi dëxëñ ci moom la mu yegg si nag mu di ko appliquer yéen ñi mu ko àndalit wala nun ñi mu ko àndalit nun la yàlla dogal nu war a ànd ak moom lu histoire du nettali la ndax ba yoon wi soso ba léegi ci moom la mas a amee mësul am kenn mësu koo dégg kon bu yàlla dogalee yoon wi yegg si fii jëmmam yegg si fii yàlla na yokk mu waajal ay nit ànd kook ñoom tànn ay tuut tànk di ko def ak ñoom loolu programme Serigne Touba la kon nag noo ngi sant yàlla ba buñ ci gis sunu bopp nañ ciy gis Serigne bi ñu koy defal loolu rek mooy ndam li ci des mooy ndimbal li nga xam ne yàlla dimbalee na ko barab bi bañ ànd kook moom it noo ngi ci sant Serigne Khadim ndax moom maamam sant na ko ba noppi li ci des mooy ñaanal ko te ñaanal sunu bopp te ñaanal ko sax mooy ñaanal sunu bopp ndax wóor na ni moom niñ bëgg mu mel ko nin bëgg mu mel nin bëgg a mel moom Serigne Khadim dinañu dimbali ba bañ mel noonu lii mu waajal ci gone yi it nañ bëgg mu mel ko ba mu ko xalaatee la ko yàlla dogal daa baax di wax rek waaye bir nañu ne ba mu xalaatee la yàlla lam namm ba noppi ba def ko ndax waaye gaa yu baax yi moom buñ xalaatee ba la ñoo tudd seenu làmmiñ yàlla dogal ko ba noppi kon Mbàkke yàlla na fi yàgg bu fi yàggee yàlla nañ fi yàgg te yàlla nañ am kàttanu di ko liggéeyal te nam bëggee nu liggéeyal ko nam ko xalaatee ak nam ni yéenee maamam liggéeyal ko noonu yàlla nañ ko ànd ak moom ba faaw te yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom it yor liggéey bi ba ngeen ko tàmbalee ba fii yéen noo ko ànd ak yéen di leen xool waaye gisuñu ci lenn lu wuuteeg ak murit ak taalibe gisuñu ci lenn lu wuuteeg royteef googu it suñ borom moo ko dëxañ ci yéen ndax xasida yi moom képp ku ci jublu di ci liggéey Serigne Touba sa wàccaay yàllaa ko yor ndax nit ku nëmmut a texe ëllëg texe adduna suñ borom du dëxañ ci yow xasida yi loolu suñ borom du ko def ndax mooy karaamay Serigne Touba ndax ñi maaseeg nun jamono ñi ngi ci yeneen yoo xam ne boo ko tëglee kon bu ñu yàlla dimbalee ñu nekk ci nañ gëm ne lu ñu am ca safaan ba danañ ko am ci dëgg loolu rek ka fi ne sëñ Cheikh Anta nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax a baax. mbokk yi lii moo doonoon li nga xam ne moom lañ leen jëlale woon ci bi nga xam ne ci la ñuy delloo candidat yi ci seen i kër muy image yu am solo te daw yaram lool waaye itam di image yi soññee rawatina tuutànk yi nga xamante ni xëy na accès guñ ci liggéey bi ak yi nga xam ne bokkoon nañ ci liggéey bi ngir ëllëg ñu mën a bokk ci ñi nga xam ne ñooy finaliste yi ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dal leen a defal tawfiix bu baax di ñaanal Serigne Khadim Mbacké Mouhamad suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba yéen a jëm am ci ndaw ñi lépp suñu borom kàttanal ko moom defee ko ni mu ko bëggee barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wale